salaamaaleykum nuyu nañ leen ziar leen di leen bëggee bu baax a baax élection législative anticipée yu Sénégal war a am le 17 novembre 2024 Abdou Karim Gueye mouvement nitu dëgg nee na candidat la waaye li ma jaaxal ci Abdou Karim daf ne dafay ubbi cagnotte ngir sénégalais yi dimbale ko mu am 15 millions yu mu joxe caution pour mën a participer ci élection législative yooyu noonu waaye façon bu muy waxee ak sénégalais yi kuy ut est-ce que di nga waxee ak noonu yow yaa ngi soxla nit ñi dimbale la ba pare nga leen di gëdd au moins booy wax ak sénégalais yi nga wax ak ñoom dans le respect bala ñoo dee nit ñi naan non noonu lay waxee gis nga nit su fekkee utkat nga da ngay wax pour di convaincre ay nit ngir mën a gagner seen sympathie dafa am façon wax boo xamante ni moom nga war a waxee ak ñoom même su fekkee ne yow sa wax neexul sa wax dafa gaaw sa wax dafa bar mais loolu looy travailler la parce que boo nekkee homme public nit ñi xam la nga am loo xam da nga koy soxla ci nit ñi toujours li nekkoon ci yow te doo ko tey da nga war a travailler ba fexe loolu dëñ ba pare nga nawloo nit ñi jox leen cër respecter leen bañ a jàpp na yow tu as le monopole du savoir wala le monopole de la vérité moom nag noonu la mel moom jàpp na ne xalaatam moo gën xalaatu ñëpp jàpp na ne lu mu gëm loolu rek moom mooy dëgg lu keneen gëm du dëgg il est hautain gëm boppam ba mu ëpp yëg boppam ba mu ëpp jàpp ne moom Sénégal daal moom rek moo fay wax dëgg keneen nekkut ci dëgg ba pare mënul ànd ak kenn nit koo xamante ni yow da ngay ànd ak nit di xeex ay cause di xeex ay principe waaye si toutefois nit kooku noonu accéder au pouvoir rek nga daf ko noonu la nga doon wax ci moom démb ci lu baax yëpp nga jël ko sànni fële jàpp ne kii du waaja kon bu yàggee kan mooy baax moom dafa jàpp ne kon moom kenn rek moom moo baax moom kenn rek moo nekk ci dëgg moom ban xam-xam la am ban expérience la am ba jàpp ne moom lépp lu mu xalaat loolu mooy dëgg wala moom kenn rek gëm-gëmam mooy dëgg. Dans la vie il faut être humble il faut être modeste ba pare il faut être respectueux nit da ngay jox sa nawle yi cër gis nga ki ëpp xam-xam ci àdduna bi sax kooku il doit être humble jàpp ne sax moom du boroom xam-xam mais yow jàngoo xamoo dara amoo xam-xam sa bopp bi dara nekk ci une tête vide man ak yow ñoo yem du alxuraan du français sa jàng soriwut donte nit mën nga bañ a jàng nag ba pare nga am intelligence waaye moom yëpp la boole moom il n'est pas intelligent jàpp ne dafa intelligent amul xam-xam jàpp ne moom il détient le monopole du savoir tuddee boppam nitu dëgg boo xam ne jàpp na ne il détient le monopole de la vérité gis nga wax ju neex sarax la comme li alxuraan wax ne kalimatun tayiba ka shajaratun tayiba mu ne gis nga wax ju neex dafa mel ni garabu tàndarma kon nit ñi mënoo soxla seen voix ba pare di wax ak ñoom di leen gëdd ba pare di défier ñoo xam ne yow si seen essence nga doon daw ñooñu ñoo tax sénégalais yi xam la ñoo lay partager sooy def ay vidéo yéen a bokkoon benn combat bu ngeen doon mën ne ñu lay épaulé bi fi Abdoulaye Wade nekkee ngay xeex bokkul ak bu fi Macky Sall nekkee ngay xeex ànd ak waa Pastef di xeex parce que Pastef ku leen xam ne dañu engagé wu te ku ci xas ba bëgg Ousmane Sonko pour sa xol Ousmane Sonko génn ci du yomb ñu monopoliser réseaux sociaux yi képp ku bokk ak Ousmane Sonko xeex wala nga bokk ak Ousmane Sonko gëm-gëm dañ lay ëppale di la jàppale Pape Djibril Fall bi mu nekkee journaliste def ay chronique dëppoo gis-gis Ousmane Sonko mooy gis-gis bi nga xam ne sénégalais yi ñu ëpp ci ñoom gis-gis boobu lañ amoon mooy ne réew mi dafa war a soppeeku mooy ne système bi
dafa war a changer gis nga moom it dañ ko doon partager di ko épauler moom it mu dem ba mu yàgg fàtte ne moom tamit mu ngi doon daw ci essence u Pastef ak patriote yi dem ba yëg boppam ba ber daaraam ba commencé sax di défier ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jàppale ba mu siiw bu daan def vidéo ay milliers de vues daan am mais léegi est-ce que mënati na ko am léegi nag su fekkee loolu dal na leen dinañ xam ne loolu dal na leen de mais après li leen di dal mooy dañuy ñëg ne duñ dellu ginnaaw dañuy avancer ñuy faalawuñ leen mënuñ maatere ak xama jëm di résister lu da ngay dem ba mbëkk miir bi Abdou Karim Gueye loolu moo ko dal yëg boppam otin jàpp ne képp kuy dund ci àdduna bi moom moo la gën xalaatam mooy xalaat bi gën gis-gisam mooy gis-gis bi gën te dafay nax boppam Abdou Karim mënoo kaa déglu ba mu wax la lu lay jëriñ ñëw nga jëlee ci Abdou Karim xam-xam du analyse du dara ay waxu dof lay wax xulli ay bët di wax di gëddaate di yuuxu bëgg a imposer nit ñi li nga xam ne moom la gëm loolu mënul nekk bala ñoo dee mu naan man l'islam laay xeexal yow l'islam bi ngay xeexal yow xamoo ko jàngoo ko donte loolu baax na xeexal sa diine loolu c'est très important mais da fekk nga war ko mën a maîtriser xam li ngay xeex yow lan la waaye koo xam ne benn fatihatul kitab bu jub kocc boo xam da nga koy tari te mënoo cee def erreur doo ci def faute mënoo ko jàpp ne yow Sénégal gi nga nekk mu nekk une république laïque da nga war a imposer nit ñi foofu l'islam da ngay nax sa bopp loolu bu waree am Sénégal day fekk majorité bi yëpp dañ ciy ànd dogu ci pour loolu am mais du yow kenn yow yaa mën a toog di imposer nit ñi ne lii lañ war a gëm lii lañ fi war a doxal da nga cey tuuti ba pare nga def sa bopp bi ne yow tu n'as aucune représentativité tekki woo dara loolu il faut nga gëm ko ci sa bopp bi nga def ko sa bopp bi te nga am yar am teggin bàyyi sa xamadi gi nga nekkee respecter nit ñi jox leen cër nit ki nga xam ne moo lay gën a avancer ci àdduna mooy ki la gën a oyof sénégalais ki ñu gën a bëgg mooy ki nga xam ne il est humble sénégalais ki nga xam ne moom lañ gën a bëgg mooy ki nga xam ne moom day nekk dara ba pare suufeel boppam ne man wax dëgg yàlla taalibe laa duma dara sénégalais yi façon nit yooyu lañ bëgg mais jàpp ne yow amul kenn ku la gën a rafet xalaat ci àdduna bi amul kenn koo xam ne war na mën a am dëgg yow ci sa kanam yow sa dëgg rek mooy dëgg mais loolu ku ko xalaat yow tu te trompes da ngay nax sa bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafa doon diisoo ak saxaaba yi di jël seen xalaat loolu moo tax mënul nekk ak kenn mënul ànd ak kenn ku mu àndal dina xuloog yow parce que amul xam-xam ba pare jàpp ne moom dafa am xam-xam amul ay idées yu nice ba pare jàpp ne ay idéem dafa nice nit ku mel noonu nag du mën a def ak sama classe gi quoi ba pare yëg sa bopp man bëgguma nit ku yëg boppam man dama bëgg nit ku oyof quoi nit koo xam ne boo manee wala nga xam sax da ngay comporté wu comme si ne yow manoo dafa am benn woyu zikru olofal yu Baye Niass yoo xam ne Baye Niass sañ ko doon woyal ñu naan ko xam nga waaje ku naan man la du moom waaje dañ naan ko yow la muy bañ ne non du man dama xamatul nag ndax Ibou Diouf moo ko woy wala kan moo ko woy fii ñi def olofal ci waa kër Baye Niass si daal am na ku ko ci woy mu ne kii wax naan man la di bàkku naan mën a kooku di moom mu ne waa ji dañ koy wax na ko yow la mu ne non du man pour wane modestie loolu c'est très important maa ngi koy dénk ñëpp àdduna amul benn solo nit da ngay nawloo nit ñi respecter nit ñi jox leen cër wàccee sa bopp oyof su ko defee lépp loo bëgg ci Sénégalais mën nga ko am boole ko nag ak dëggu asalaamaaleykum wa rahmatullah